buntu bu ne am na ko ko yor ñu di ko tuddee barab bu ci ne it danañ fa teg bu génnee keesuk suuf bu génnee rek li mu njëkk a wax mooy ñaari masamba yi ku fi ne suñu masamba kenn wala suñu masamba ku fi njëkk ne rek ñu woo ko mu egsi bu ko defee mu tombam yooyu waxam yooyu yi nga xam ne alxuraan ak hadiis lay fam naj ko rek nal ko ba mu doon wala mu sotti ko nit ñi bu ko defee ñaar ñooñu nag buñ fi nekkee arab la koy wax ndax moo gën a yomb ñoom nag ñoo fay toogaat mu ne tëll buntu bi dem wàcc leen fi bu ko defee nag ñoo fay toogaat ñoom di ko firiwaat bu ko defee sëñ Bañi Njaay sëñ Demba Kebe ak ñoo ñëpp nag ñoo koy tasaarewaat nit ñi dimbali ko génn ci biti waxaat ko dafi géew ku ne ñu leeral la ko muy gën di tasaaroo bu ko defee amoon na nag ay secrétaire ñu ko daa bindal buy wax am na ñuy bind sëñ Bachir moo ci jiitu sëñ Maxtaar Bintaloo sëñ Mad Lamin Jóob Dagana sëñ Mawlaay Buso sëriñ Silla ci Ndula ci mooy ñi nga xam ne ñoo ko daa bindal waaye ñii nag ñooy firi wax yi xam nga rek doy na sëkk ci barab boo xam ne wóor na la ne yent bi sallallahu alayhi wasallam am na fukki fan ak juróom te mosu ko génn waaye doy na ci barab boo xam ne it wan na fa nit yonent bi muy gis waaw wan na ko sëñ Masamba Kanni guddi gàmm mu gis ko kon kër la goo xam ne fi la sëñ bi lañ naan mate sëkk na nga xam ne weer wu ñaan badru yeddi weeru fukki fan ak ñeent ni muy mel nga xam dara desutu ci dafa mat sëkk